waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nekk ci groupe bi alxaqu saabit ñoo ngi nii ñëpp di siyaar ñëpp. léegi niñ ko waxee rek ci annonce bi dañoo bëggoon seq waxtaan wu gàtt jëwriñ Ababacar Mboup. léegi xam naa sëñ Ababacar bu fekkee mën ngeen a tàbbi. waaw d'abord est-ce que mën nga ñoo présenter association bi nga xam ni moom mooy aar jikko yi wala sàmm jikko yi ndax c'est une association. ndax ab mouvement la wala benn union d'association la daal waaw pour ma ne ko pour tàmbali pour juste nous faire une présentation de mbir mi nga xam ni ci ngeen di yëngatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki kippaangoog alxaqu saabit ñoo ngi leen di nuyu di teg nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadul Bachir Gueye sunu wëllëre suñu soppe mu jot li ñu ko bokk yi nga xam ne ñoo ngi ci kippaango gi yépp di nuyu itam mboolem wëllëre ak soppe ak xame yi nga xam ni ñoo ngi ci biir kippaango gi di leen beral nuyoo. man la Ababacar Mboup di coordonnateur bu collectif non à la franc-maçonnerie, non à l'homosexualité, ànd sàmm jikko yi bi nga xam ni moo doon amal ndaje mi dibéer bii ñu génn fële ca mosquée bi jàkkaarloog aéroport te ñu bari di ko wax mosquée inachevée te man ma koy tuddee mosquée achevée. ñoo ngi leen di ziyaar lu bari. waaw collectif bi nag lu mat ñett ba ñeenti at ci ginnaaw lañ ko sosoon 2015 fekk na am na liggéey yu ko jiitu woon sax waaye 2015 biñ koy formaliser ci mbirum góor jigéen ñi lañ tàmbali woon muy collectif non à l'homosexualité. ba defoon nañ fi marche bu rëy ba am na sax sama benn nataal boo xam ne dañ koy faral di partager ci réseaux sociaux yi bi ma taxawee ak policier bi ci marche boobu la woon. booba nag bi ñu ko sosee liggéey ci am na ci ay bokk yoo xam ne jàppoon nañ leen ci yóbbu leen ci kaso waaye terewul loola ñu taxaw ci di ci xeex ba ni ñu demee ba ci ay site internet yoo xam ne ay sénégalais ko taxawal di ci def wàllu pornographie. loola it tax ñu daal di ciy dolli beneen fànn muy sàmm jikko yi am ci benn artiste boo xam ni itam dafa daan jël sénégalais yi bu waxtu màggal jubsee wala waxtu gàmmo wala tabaski wala korité nga xam ni sénégalais yi danañ xaw a soxla tuuti weccet mu jël leen jox leen as lëf ci xaalis summi leen ba na la seen ndey jure woon peinture leen soog leen a photo. du soxla may tudd tur ki ko doon def bi mu amee nag ci lañ ni kan nañ taxaw ndax sunu jikko yi mi ngi tàmbali di ràgg ñu daal di taxawal collectif ànd sàmm jikko yi nga xam ni dafa dolliku ci collectif be muy bi doon xeex ak ngóor jigéen ñi ñu wéy di ci liggéey ba moom mu amoon nañ ci ay plateau ci télévision moom artiste boobu ba finalement mu ni léegi dana ko bàyyi ndax dana def ay exposition ci bari ci àdduna bi waaye li taxoon ñu gënoon a jóg sax lii dafa ni woon Dakar la waroon a def ci exposition ba mujj na ba tàmbali woon na koo def sax ñu jël huissier mu constaté ko ñu tàmbali dem ak moom nag ci la mujj delluwaat ginnaaw ak yeneen yu bari yoo xam ne xëy na duma ko mën a lim. bi ñu doxaat nag ba daaw ci 2018 am fi ay ndaje yu bari yoo xam ne Dakar lañ ko préparé woon muy ministre yi janvier lañ fi waroon daje avant le 20 janvier fin janvier bi tamit le 31 ak le 1er septembre yi ñoo fi waroon daje le 2 ak le 3 février 2018 REFRAM yi la mooy rencontre humaniste et fraternelle africaine et malgache waroon a dajale 600 loges maçonniques Sénégal ak seen loges yi nekk bitim réew Europe ak Amérique ngir ñu càmbaraat société bi fi mu toll par rapport ak objectif yi ñu amoon ci penc mi ak naka lañ koy réévaluer
mu waroon doon 26e édition bi. ma fàttali it ni première édition bi Dakar lañ ko defe woon en 1992 booba Abdou Diouf moo fi nekkoon président. loolu nag taxoon ñu daal di jógaat taxaw ak beneen kuréel bu ñuy wax collectif non à la franc-maçonnerie def ci ay xeex ba mujj na seen jotaay boobu ñu dem defe ji ko Congo ba Grand Orient bu France muy kuréel gi nga xam ni daanaka mën nañoo wax ni ñoo taxawal république bu France daloon suñu kaw defoon communiqué le 26 janvier ñun tamit ñu tontu leen le 28 beneen communiqué boo xam ni ba tey ku dem ci internet bi da nga ko gis. loola doonoon nag suñuy taxawaay mu amaan yu ci wéy ba boobaak léegi ñu mujj ko nag boole ñetti collectif yëpp muy collectif non à la franc-maçonnerie non à l'homosexualité ànd sàmm jikko yi. collectif boobu nag moo doon amal jotaay yi nga xam ne moom la doon amal ginnaaw bi góor jigéen yi yëngatoo pour la première fois ci Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey concert góor jigéen am ci biir réew mi nga xam ni fesal nañ fi mbirum góor jigéen. ñun nag waxuñu ni ki ko doon def góor jigéen la loolu suñuy wax demul ci loolu waaye li ñuy wax mooy ñoo ngi fesal li ñuy wax promotion wu góor jigéen ak seeni valeur ak seeni cause loolu lañ ko fesal ba noppi gouvernement bi am ci ak njàppale am ci it ab taxawaay boo xam ni loolu waru ko loolu daal ci tënk moom mooy présentation collectif bi mu ëmb nag fanweeri kuréel fi mu nekk nii ak juróom-ñett bokk na ci it kuréel yoo xam ni fi mu ne ñoo ngi adhéré woote ñu war leen a jaarale procédure yi ñu war a jaar ngir tàbbi ci liggéey boobu bokk ci. ba tey it fi mu ne 45 départements yu Sénégal yi ñoo ngi yëglu kenn ku ci ne bëgg ñu taxawal la cellule départementale su ko defee ñu tas ko ci biir commune ya fa nekk ak village yi ba kuréel gi mbooleem daj Sénégal gépp noonu la amee ci diaspora bi ay barab yoo xam ni ñoo ngi fay tàmbali di ko fa taxawal moo xam États-Unis la France la Italie Espagne ak yeneen i barab kon loolu ci tënk moom mooy présentation collectif bi lii jubluwaayam nag li ko tax a jóg benn mooy jullit yi li ñu dal lépp dara teguñu ko lu dul wuute gu ñu wuute ak tàqalikoo gi ñu tàqalikoo wuute gi sax naam mënta ñàkk waaye tàqalikoo gu ñu tàqalikoo moo nu dal fi mu ne diggante chia ak sunna diggante boo duggee ci biir sunna it demee ci chia yi maanaam kenn ku ci nekk ay wuute mën na ci am dëgg la naam waaye nag tàqalikoo moom moo nu warut ba tax na ñun collectif bi suñu jubluwaay gu njëkk gënu am te ngeen gis ko it ci jotaay ba am bërki démb foofa ca jàkka ja mooy jullit yi ñu fexe di toog di waxtaane yi ñu seq ndax wolof dañuy wax yanikati xaddeem dañuy yëgoo loolu moom mooy jubluwaay bi njëkk ci collectif bi beneen jubluwaay bi ci topp mooy ñun kat dañoo nekk ci jamono joo xam ne amul benn yonent bu mas a taseeg jamono ju grave nii amul benn yonent amul du Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam du yonent yee ko jiitu woon amul ku mas a taseeg jamono ju grave nii mu grave pour deux raisons la première raison mooy lan mooy d'ailleurs ni àdduna defe ak kutumbal daj képp yonent bi ci suufu xajas la nekkoon daanaka génnul foofu la mu doon defit ci sur le plan local la am na fu dimension l'islam egg sax ci ginnaawam la fa yegg kon am na problème yu bari yoo xam ne confronté ko woon kon dimension bi mel ni yeggu ci woon beneen bi ci desit mboolem lu tax yàlla mas de sàkku yonent di ko yónni muy ak mbon gu amoon ci àdduna moo xam ci la taxoon ñu indi Sohaybu loo tax ñu indi woon yónni ci yàlla Ibrahima ak keneen ak keneen yooyu yëpp dafa bokk daje ci suñu réew nga xam ne du boon benn mbir rek mu am waaye yu baree bari la yoo xam ni du benn mbir rek moo xam ni moom moo am waaye dafa am ay mbir yu bari yoo xam ne si moom moo daje la daje woon lépp nag taxoon ñu yónni ay yonant loolu lépp ñun dafa bokk daje ci suñu réew suñu suuf waaye nag am lu ci dolli ko sax loo xam ne si benn yonent bu mas a dajeeg moom ci mbon mbon amul ndax yonent yàlla Lóot mi nuy wax la mu dajaloon mooy góor ak góor guy sëy tey nag mbir mi dépassé na góor ak góor guy sëy ndax góor ak góor guy sëy mooy xëy na homosexualité mooy gay am na lu ko jiitu léegi ci appellation bi muy lesbianisme lesbienne yi mooy jigéen ak jigéen juy sëy
gay mooy góor ak góor guy sëy bisexuel nag mooy góor goo xam ne day sëy ak góor ak jigéen wala jigéen juy sëy ak góor ak jigéen ak lu mel ni transgenre lu mel ni ay asexué lu mel ni queer yu baree bari la yoo xam ne benn yenent mës a taseeg moom benn nituk yàlla ku mës a taseeg lu bone nii amul ci kaw suuf. kon nag ñun suñu taxawaay mooy naka la ñuy fexe ba mbooleem yu bon yi ak guerre totale bi nga xam ni déclaré nañ ko doomu aadama te lii lépp doon ay conséquences maanaam doonul loo xam ni dafa am gratuitement ni rek maanaam dafa nekk agenda bu ñuy doxal boo xam ni faw li muy jur rek moom lay jur mi ngi mel ni ku am ab toolam dem jël aw jiwam jëmbat ko fa roose ko ba mu màgg bu tàmbalee cueillir ay fruits maanaam di watt wala muy góob wala muy deqi la muy deqi loolu du lu hasard dafa am ay effort yu mu def am fu mu ko war a defee am na mu ko defee ba loolu jural ko loolu nag ci lu mel noonu lañ nekk ci benn agenda boo xam ni actuellement détruire l'humain moom mooy objectif a troisième objectif bi nga xam ni si moom la kuréel gi am nag mooy lan mooy nag jóge ci réaction yi nga xam ni dañ koo am maanaam waxtu wu ne lu bon am fee ñu daw waxtu nga daw yuuxu fii taxaw ci mandra amin kum munkaran jooju rek ñu ne waaw loolu lu am solo la waaye nañ fexe teg beneen jéego te jéego boobu mooy lan wala dina amoon yuqaatiluuna fi sabilillahi maanaam yéen ñi gëm yàlla nañu bay ci toolu yàlla bi bay ci toolu yàlla bi nag day supposé nga am sa agenda doxal par rapport ak li yàlla bëgg ak ni mu ko bëggee nit ñi taxaw ji loola ñun moom mooy troisième objectif bi kon collectif bi ci présentation xaw naa gudd waaye yaakaar naa ni mënul woon a ñàkk ngir kenn ku ci nekk boo ko déggee xam collectif bi ak li ko tax a jóg mu ñetti objectif yooyu. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah jëwriñ Ababacar macha allah waa léegi gis nañ audio bi nga njëkk a wàcce ak njàngat moom nga ci def muy mosquée inachevée boobu nga xam ne man mii sax ci ñi ko daan wax la bokkoon kon léegi ñu koy wax mosquée achevée macha allah te ñaan suñu borom lépp li ñuy yéene ci suñu réew ci defar jikko yi ak sàmm ndono yi mag ñi mottali koo fa. léegi xam naa audio bii nga wàcce aussi muy audio 9 minutes bi déglooguma lépp mais nag comprendre nan ni temps bi dafa xaw waxat kon léegi ñun ce qu'on va faire mooy damay def benn condensé rek de question bu yàlla dogalee nga liir ko te lii nga wax ci 9 audio yi ay tontu ne ca xayroon bu fekkee am na ay ci laaj yi loo xam ne jotoo koo brosser rapidement du moyen ngeen tontu ci rek comme ça ñun ñëpp ñu bokkandoo taataan léegi kon kii bi ma ne ko mouvement bi wax ngeen ñu plus ou moins jaar-jaaram ci man li ma jot a dégg ci audio 9 minutes bi mais xam nañ ni Sénégal aussi yëngatu fa yombut surtout yëngatu boo xam ni xam nañ ni diine rek ko tax a jóg nga xam ni comme on dit c'est des mouvements yoo xam ne à but non lucratif mooy yéen ñi koy def yaakaaroo leen ci dara kon première laaj bi ma lay laaj ndax yéen a ngi jànkonteeg ay jafe-jafe su ma nee jafe-jafe nag des jafe-jafe financière la ay difficulté financière yoo xam te ji yàlla dana dogal ngeen war a daje waaye fa ngeen war a dem xaw a sori fa ngeen dëkk wala ña fa war a daje xaw a bari ndax doo leen faral di am problème mu logistique ak loolu aussi bu amoon yéen yan pexe ngeen xalaat ni moom dana ku ci jàppoon dana tax mu gën a yombal jafe-jafe yooyu ndax aussi sentiroo leen lu mel ne ay xeex yoo xam ne tey jii que ce soit des autorités wala ay nit ñoo xam tey jii lii ngeen fi bëgg a jëlee ñoom neexu leen ñu leen di xeex bu fekkee dafa jóge ci nguur wala dafa jóge ci ay nit ñoo xam ne dañoo jàpp ni ñoom am nañ kàttan ci réew ma ndax am na ci yoo la ñu ci mën a wax ndax am na ci yoo xam ni tey jii wax ko mën naa tasum penc yoo xam ne xam ngeen ko bu wér-wér yoo xam ne fa mu jóge du fu ko doon yaakaare bu fekkee rek mën ngeen ñu cee am loo leen ci mën a ñamal ndax lii ngeen di xeex nii ndax am nga loo leen ci sentir ni am ngeen ko ci comme réussite mooy loo xam ne réussir ngeen ko ci te vraiment xam ngeen ni laataa ngeen doon ñëw di tàmbali xeex gi mu ngi fi woon waaye ba ngeen tàmbalee xeex bi jóge na fi wala wàññeeko na fi baax a baax après rek li ci des ngeen mu doon ay kàddu tàggatoo yoo xam ne tey jii da ngeen ko mën a kii def ab woote par rapport ak yitte yi ak yéene yi comme ça li ci des rek ñu bàyyi mbokk yi aussi kenn ku nekk jël ci lii wàllam dal salaamaaleykum. waaleykum salaam waaw Cheikh Mouhamadoul Bachir jafe-jafe logistique moom ci la ñu dëkk bërki démb rek il y a 2 jours de cela ci guddi jeudi ci guddi amoon nañ benn plateau Lamfal bi ñu dem dañu aboon oto bi panne ci yoon bi ba finalement bi ñu jógee ci émission bi avant 23h ba minuit ñoo ngi nekk foofu ci lu ñu lonk ak yu ñu demee ci yooyu la ñu dëkk waxtu wu ne
léeg-léeg nga génn war a dem ci àll bi sax léeg-léeg panne gasoil ci yoon wi waaye loolu lépp ñun fi mu ne daf ñuy gën di encourager daf ñuy gën di fortifier waaye duñ décourager mukk maanaam am lu ñu yóbbu ak lu ñu ñàkk a yóbbu nag lan yi maase yemale ndax ñun doxuñu ci suuf di wax ak kenn ci mu jàppale ñu ci loolu. beneen bi tamit demuñu ci ay ONG demuñu ci gouvernement et cetera posture bi ñu amit le plus souvent ku ko am sax nit ñu bari dañuy ragal a jaxasoo ak yow ak ñu gis ñu am ak yow contact ndax song franc-maçon yi wala song ay góor jigéen te lobby yooyu ku ne xam seen doole ni mu am ndax am na fi benn candidat ci réew mi moo xam ni bi muy def campagne góor jigéen dina ñëw manifester dañ ko jàppale te jàppale nañ ko bu bari nga xam ni ay góor jigéen yu mag ci France jàppale nañ ko ba wane sax seenu jege ak bokk gu ñu bokk ay valeur te moom libéral la ka ko doon wax Bertrand Delanoë du libéral. donc bref pour wax la rek ni la yooyu mi ngi am waaye nag naka jekk ñun li ñu gëm te gëm ko mooy coono buñ ci sonn dafa war ndax yàlla li mu bëgg rek mooy am te yàlla li mu bëgg mooy ñu sonn ngir jëmmam dong. ujaahidu fi laay xaq jihaadihi ñun foofu dong lañ nekk wutuñu ci dara saxaaba yi ñoo ñu gën a mettile fu ñu jaar ndax ñoom joxe nañ seen i bakkan buñ daan génn seen i kër dañuy tàggu seenu njaboot ñu wan leen ni mën nañoo bañ a delsi te ñun bu ñuy génn it fi mu ne coono am oto la wala ñàkk oto wala nga dugg ci sax transport en commun yi xeet yu demee noonu rek lay doon waaye coono xëy na sax ni sama waa kër dootuma delsiwaat. kon nag wax dëgg yàlla loolu war naa bañ a metti ci ñun képp koo xam ni it loolu yëng nga ni gis nga ci sa bopp ba nga ni da nga ñuy jàppale it moom li ñu gën a soxla mooy wàllu logistique ay moyens de yu ñu mën a permettre ñu mën a déplacer wu ndax fi mu nekk nii def plus de 540 communes ci Sénégal loolu c'est pas évident ay moyens moo koy def te fi mu ne taxaw nañ ci loolu ndax ku mel ni sëñ Muntaxa bi ñu gisee ak moom li mu ñu wax mooy fexe leen ba lii na yaatu ci biir réew mi yëpp na ngeen dem fépp nag loolu dafay supposé nga am ay moyens def ko ndax Sénégal kenn mënu ko dox ak sa tànk te it bu dul loolu boo amul ay moyens li nga waroon a liggéey xëj na ci 2 mois 3 mois daanaka 10 ans sax mën nga koo bañ a def donc ba tey dafay yéexal ab liggéey. waaw lu jëm ci ay nit ñoo xam ni ñoo ngi jéem kéem seen kàttan ngir saboote ak di yàq liggéey bi loolu moom mënta ñàkk waxtu ne dafay am te man loolu damaa gis ni lu naturel la ndax ñooñu wax dëgg du ñu tardeel sax waaye lu naturel la te it mi ngi bàyyikoo fu nekk nag mi ngi bàyyikoo ci këri diine yi mi ngi bàyyikoo ci biir l'islam bi mi ngi bàyyikoo yi tamit ci ñi nga xam ne jàmmaarloo nañ ak ñoom di wut ay agents infiltrés pour détruire en fait sunu image pour it yàq tronquer suñuy wax wala sax ñu fexe def yeneen i pexe loolu waxtu bu nekk mi ngi am ci bis bu nekk ñu ci am ay firnde ak i mandarga loolu moom mi ngi am bu baax ndax bu fekkee ci biir l'islam bi fi mu ne am na ñoo xam ne si seen intérêt jëmul ci l'islam bi julli ci toog loolu am na ñoo xam ne amuñu ci intérêt am na ci ñoo xam ni fi mu ne ci sectarisme bi lañ am daane ñun kat c'est un exemple que je donne nii rek ñun kat suñ kuréel rek moom moo fi war a nekk kon geneen kuréel loolu fa nekk keneen ni ñun suñ kuréel rek am dëgg keneen ni suñ kuréel rek am dëgg donc képp koo xam ni loolu mooy sa programme lu mel nii suñ koy dox daf lay gêner quelque part ba tax na xëy na foofu laa yem ci junj ndax am na yoo xam ni moom ku ko waxit da ngay doo defar da nga yàq ba tax na ñun yooyu pare nañ pour encaisser coup yi pare nañu it pour luñ ci mën a dégg ñu dégg ko ci waaye kenn mënuñoo détourner ñun ci suñu objectif yàlla bindul mbindeef mu ñu mën a détourner suñu objectif boobu maanaam yàlla bindul mbindeef mu ñu mën a détourner ci suñu objectif boobu maanaam ak lu yàlla mën a dogal sax ñun suñu pas-pas mooy lii la mu dogal nag moom sant nañ ci bu yàgg sant nañ ci ak lu mu mën a doon waaye il faut ñu def ay effort ñun ngir jéem a véritablement 3 objectifs yi mën a décliner sànq ñu jéem ci kéem suñu kattan ak ku mën a taxaw suñu kanam nag ak koo mën a doon it ñun du tere danañ wéy suñu yoon ci loolu lañ nekk moom lañ gëm incha allah. waaw akasa jëwriñ waaw kon day ku la dégg dana xam ni kon guerre bi parce que nag qu'on le veuille ou non ci guerre lañ nekk mooy ñi bëgg lu baax ak ñi fi bëgg a samp lu bon soxla na ay moyens te it nag ni ko tubaab yi waxee de façon triviale mooy l'argent est le nerf de la guerre ndax yéen am ngeen ay lu mel ne numéro wala ay lien wala ay barab yoo xam tey jii ku bëggoon a jàpp ci liggéey bi dana fa mën a dem pour mën a tàbbi ci liggéey bi jàppale leen ko jàppale ko boppam loolu mooy la première question deuxième question bi mooy ndax yéen a ngi xalaat nii mbir mi nii mu demee ci ay bés bi ñu génn
ca keroog daje boobu ñu defoon ci mosquée HLM ba ndax gis ngeen ni tey jii mën naa ubbi ay bunt yu baree bari ci par rapport ak fii ñu ngeen jëm wala fii ñu jëm te bëgg ko ànd ak yéen. waa akasa jëwriñ waaw audio bii de moom kéemtaane la parce que am nañ ci révélation buñ ci dégg boo xam ñun danañu xaw a jaaxal waaye nag xam nga yéen foofu ngeen ko yamal yi dana leen ko nangul muy tey jii bu fekkee dañuy xeexal diine ñoom ay ndëgg sërëx ak ay galgal yoo xam day jógee ci kër diine yi moom doy na waar waaye nag lu taa yàgg rek lu taa xam rek daa yàggut. bon léegi Sénégal am na muy doxee ñoom ay bànqaas am ay nit ñoo xam dañ leen di fal di leen yóbbu ci ay bërëb ñuy décider suñuy tur fan yi rek dégg nañ ni ONU am na benn résolution boo xam ne ci mbiru borom ñaari tur yi la doon wax Sénégal moom position bu mu fa jël mooy àndu ci contre ko te it seen tubaab ni ci certain consent tey mbir bu taxawee boo ci d'accordul da nga naan d'accorduma ci waaye nag boo ci noppee rek dañuy jàpp ni sax da nga ca ànd léegi ndax yéen a ngi xalaat bis ngeen fexe ba ma ni ko association bi dem ba am représentation ci bànqaas yooyu nga xam dañ fay décider ak tey jii boo leen ko bëggoon def ban message ngeen di lancer sénégalais yi nga xam ne ñooy voté tey nag lépp luñ def ci suñ tur lañ ko defee ndax loolu aussi yéen a ngi ciy bàyyi xel. waaw xam naa ni ni ma ko waxee woon sànq nag ñun niñ déggee ñun diine mooy yàlla xaarul ci ñun sax ay résultat ci effort rek la laaj ci ñun ñu def ko ndax wa jaahidu fi laahi xaq jihaadihi su ko defee li tax ma wax loolu mooy lii may wax sax awma garantie ñi man wax ci dana yegg gis nañ ba tàyyi tamit nit ku jóg jëm ci barab yeggul fam jëm kon nag ku mënta garantie ni damay dem ci barab rek yow dong sa jëm yegg wala garantie ni samay wax dana yegg kooku mënoo garantie ni damay dugg ci combat am ca ndam loola rek a tax ma wax ko ba tax na ñun def ci effort yi rek moom moo nu ci war waaye terewut nag liggéey bi bañ ko sumbee ba léegi ñoo ngi ciy am ay ndam ndax pression bi ñu defoon tax na gouvernement bi doonte am na sax posture boo xam ne am na ko terewul gis nga toujours bu ñu yëkkatee question homosexualité bi daf koy mitiger. beneen bi nga xam ne moo ci dolliku it mooy référendum bi ku ne xam na ni gisoon ngeen bi ñu yëkkatee problème mu intangibilité de la laïcité loolu ñun ñoo ci def ay combat ba convaincre ay kilifa Touba ñu def déclaration de presse keroog bi ñu defee déclaration bi ñu noppee man maa ko tënk ci français waaye keroog ci guddi ga ba ñu xëyee ci la Macky Sall génnewaat intangibilité bi loolu nag wax dëgg yàlla ndam la. beneen bi nga xam ni tamit am na ci mooy 600 loges maçonniques yi ma wax léegi nii ci février ñu waroon a dajee Sénégal ci référendum yi def Dakar la capitale de la maçonnerie mondiale ñun ñoo leen dàqee Sénégal gi loolu yi tamit ndam la donte nag ay loges ñoo ngi Sénégal di daje di réunir waaye nag fésal gi ñu fésaloon seen mbir moomu ñun moo taxoon ñu attaqué leen ndax lu bon moom xam na ni mënuñu ko jëlee ci kaw suuf si waaye nag ku ko bëgg a fésal it da nga daje ak ñun loolu moom mooy mbir mi nga xam ni amoon na ci kon loolu ndam la woon Congo lañ mujj defe ji seen jotaay boobu. leneen li nga xam ni dolli ko ci nag mooy sabar googu nga xam ni ñoom Jabo Sora Pape Diouf doon na ko fi def si ak Jabo Sora ak dëkk si Yewo ku ne xam ne ni sabar ga keroog fay nañ ca alal ju bari ñàkk ko ca waaye ñun ñoo ko empêché ba préfet de Dakar bi mu déggee wax jiñ ko wax ginnaaw ñun biñ ko yëgee ci même vendredi bi biñ julee jumaa ba noppi man laa koy soog a yëg ci lañ def le tour des télévisions préfet bi mu seetaanee journal bi ak interpellation biñ ko ci interpellé wan ko ni ko maanaam ku fa dee yaay responsable ndax ay ndaw jóg nañu te danañ la rayanteeg ña fa nekk fu mu yem dana neex waaye kenn du fi defee googu sabar ndax sabar mi ngi am Sénégal bis bu ne mu am fi waaye bu ñu tànnee ay nit ñoo xam ni seenu bind ku ko xam na mu mel ñu teeru leen ci Sénégal ñoo xam ni bala ñoo jox seen bopp góor sax ay fukki million ak lu topp lay doon ñooñu ñu jox leen benn notoriété bi ak benn daraja ji loolu dafay doon message buy dem ci sunuy doom ak sunuy jarbaat wan leen ni kon seenu yaram mën na leen a indil loo xam ni succès la notoriété la honneur la ba tax ñu teeroo leen fi ni leen teeroo loolu ñu offisqué woon ñun ak sabar gañ fa bëggoon def di wane seenu yaram ba ñu mujj ko interdire loolu tamit bokk na ci ndam yoo xam ni collectif bi am na ko ak yeneen yu bari yoo xam ni duma ko lim sax liggéeyi suuf la yoo xam ne dañ koy liggéey di bindante kilifa yi léeg-léeg Sénégal tere dara léeg-léeg mu condamné kenn léeg-léeg artistes yi sax def benn production ku mel ni Pape Diouf mi bokk na ci clipam bu mujj bi
bi mu ko bëggee génne ñu am lu ñu ci yónnee ci image dañ ko wax ak moom xamal ko it ni ko su ko génnee ci kawam lañ jëm def ko daal am na lu bari lu mu ci censuré naroon naa gën a bon loolu naroon koo gën a ñaaw bon ak yeneen ba bërki démb rek bërki démb ci wàllu mbir mi am muy promotion ku wàllu ngóor jigéen gi gis nga taxawaay bi nga xam ni collectif bi def na ko ci non pas def ko sax muy mbir moo xam ni moom donc ci la ñuy wax ak ka ko def ndax gis nañ ni programme bi gën na xóot loolu artiste boobu doonu ci daanaka dara ku tuutee tuuti la ci mbir moom mi ngi mel ni toq ndox rek ci biir géej waaye mbir mi gën naa yaatu loolu moo tax sunu communication sax gis nga duñ koy faral di tudd dañ koy effleurer rek daal di jàll waaye dëgg-dëgg programme bi moom wees na lool ba tax na yooyu yëpp ay jéego la yoo xam ne dox nañ ko ci ak nag it yeneen ba ci dernièrement rek nii ñu fexee ba mbooleem njabootuk l'islam gi yëpp toogandoo ci benn barab rek man yaakaar naa ni succès bu éclatant la ndam lu rëy rëy la. waaw gis nañ ni am na ay possibilités yu bari yoo xam ne ubbi na ko ndax xam nga dañoo nekk ci ère communication nit ñi bëgg lu baax dañoo fees dell kaw suuf si waaye lu ñu xamul nag xam nga nit ñi xamuñu ko te it njort lu yéeme weesuwul xam li nga gént xam gént ak sa morom waaye biñ ci communiqué ba nit ñi gis ña fa daje d'abord ñu xam ni lii islam bi yëpp la ñu gisit discours ya fa génn ak orientation bi ñu jox ndaje mi ci la nit ñu bari manifesté woo ci mboolem continent yëpp nag ak ci biir Sénégal gi ngir am taxawaay ci liggéey boobu ndax kenn ku ci nekk daa tableetu ni mbir mi sa mbirum bopp la da nga ko war a def sa mbirum bopp képp koo xam ni rek am nga dara ci toquk leer wala ci ngëm-ngëm ci sa wàllu borom ak ni da nga dajeeg sa borom maanaam ñàkkul ni am nga yëg-yëg boo ci am moo tax fi mu ne nit ñi lu mel ni fu nekk lañ ci woote di sollicité naka la ñuy fexe ba jàpp ci liggéey bi incha allah bala ñoo jeexal danaa yónnee benn numéro ak numéro compte en banque am na sax possibilité bu ñuy wax ak PayPal website ak PayPal waaye boobu c'est pas encore fonctionnel ñoo ngi ciy liggéey waaye compte en banque danaa ko bàyyi fii léegi nii ak benn numéro boo xam ne par Orange Money wala kuy yónnee Ria wala leen mën nga ci jaare waa ak sa jëriñ Ababacar macha allah ku déglu audio bi kon dana xam ni effectivement ay réussite mu ngi am même bu fekkee tey ji ñu bari jàpp nañ ñii ñu jàmmaar loolu dañoo bari doole dañoo mën seen bopp dañoo am kàttan ba kenn mënul ci ñoom dara kon lii di ko siiwal dana tax nit ñi gën a am courage dana tax nit ñi gën a am pastéef ci xeex bi nga xam ni ma ko waxee rek moom yéen képp ku bëgg lu baax te nekk Sénégal muy jullit même bu dul ab jullit bokk ci diinay chrétien wala bokk sax ci diinay maam yi nga xam ni mooy diinay ceddo ya moom ngeen koy defal kon ñëpp ci war a jàpp tey nag noonu nga ko waxee ci li sa audio bi muy jeex keroog présidium boobu nga xam ni daanaka association islamique yi suufiyanke yi ma ne ko këri diine yi ñëpp a fa teew c'est une victoire éclatante kon loolu aussi lu jar di yokk la lu jar di gën a siiwal la xam naa ni bu fekkee fàttewu leen ko rek parce que temps bi moom xaw naa tënku te it xamal leen ngeen ñu daanaka ci tusbaar bu tusbaar jotee am ngeen yu baree bari yoo war a doxi léegi ngeen bañ a fàtte rek lu mel ne ay contact wala ay lien ay numéro téléphone yoo xam ne ñii képp ku bëgg a jàpp ci liggéey bi mën na cee tàbbi mu jaare fa bu fekkee am nga leneen loo leen di dolli ci waxtaan wi it falilahi alhamdu bien vrai tey moom lii ngeen fi leeral am na solo trop léegi aussi bu fekkee jot gi may na ko tam am ay question yoo xam ni des na ci mën a tontu bu ko mayewul it ñu daal di yëkkati jotaay bi rek mën na libéré ngeen daal di dellu ci farata ya salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw xam nga Sénégal moom dañoo am jafeñ-jafeñ yu rëy diggante askan wi muy le peuple ak la représentation wala boog suñuy représentant moo xam exécutif bi moo xam législatif bi la moo xam judiciaire bi la ñett yëpp am jafe-jafe ci fànn yëpp nag ci problème mu principal maanaam d'ordre général ak it ci question yoo xam ne yu subsidiaire la dañ ci am ay jafe-jafe ndax boo seetloo Sénégal
dañuy bàkkoo waxtu wu ne naan réew mi réewum Bamba la, réew mi réewum Maodo la, réew mi réewum nangam nangam, jublu ci réewum ngëm la rek, ndax jàngal nañ ñu te lan ñu yar ñoo nga ci. te ñooñu ñu yar fi mu ne nga xam ni bëgguñu ak ngóor jigéen par exemple, ñooña fi mu ne ci seenu tur la ñuy saxale ak ngóor jigéen daganal ko. Actuellement il y a plus de 12 d'associations yoo xam ni ay association góor jigéen la yoo xam ni état bu Sénégal moo ko reconnaître, le ministre de l'Intérieur. lu mel ni Sourire de Femme, lu mel ni Prudence, lu mel ni HSH, lu mel ni AIDS, ñoom Jaaji Diouf, donc ay association yu bari la reconnu au nom du peuple sénégalais. waaye yemul ci loolu, actuellement suñu représentation bi ki nga xam ni moo yor exécutif bi te jiite ko, gis nga bi mu demee iTélé le 26 octobre 2016 li mu waxoon 2015 plutôt, li mu waxoon mooy ay góor jigéen am na Sénégal, répété waat boppam ay góor jigéen am na Sénégal. Journaliste bi laaj ko ndax ñoom mën nañoo manifester ak def campagne, maanaam ak kuréel yi leen di jàppale mën nañoo manifester ak def campagne, mu leen waaw mën nañ koo def. yaakaar naa bu ma xoolee lien bi sax dugal ko léegi ngeen gis ko. loolu nag firiwul ni dafa am waxam juñ bëgg a nëbb, ndax li mu wax lépp ëpp na loolu, waaye dañ cee jël loolu rek yëpp wane ni loolu wax na ko. waaw bi ko journaliste bi laajee ndax kon duñu am jafe-jafe ak fitna ju leen ci mën a fekk bu ñu fesalee seen mbir yooyu ci lu kenn nëbbuwut, maanaam ci am penc, mu ni ko jafe-jafe dana leen ci fekk ak du leen ci fekk de loolu moom en tout cas du bàyyi ko ci gouvernement bi. ñoom ak seen diggante askan wi nag loolu meneen mbir la. kon loolu daf lay tegtal ni kon ñun ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk suñu kàddu di leen liggéeyloo ñu war a doon suñu mbindaan, li ñu bëgg ñoom ak li ñuy défendre wuute na, ba tax na loolu jafe-jafe la. léegi nag jëmmi kuréel gi moom amul jubluwaayu politique, amu ko. li ñu dajale ñett yi ma waxoon rek la. su ko defee nag bu ñu yeewee ñun ci sensibilisation bi ñu def ak wàllu communication bi ak taxawaay yi nga xam ne danañ ko am ci yenn fànn yi di dem ci yoon di attaquer yenn mbir yi, askan wi ñoom danañ ca tiireel seen bopp enseignement yi ñu war a tiire, ba nga xam ni ñoom danañ war a mën a jóg xam ni nag kon ginnaaw ñoom moom réew mi te li ñu bëgg moom mooy li war a am. su ko defee ñoom danañ nosal seen bopp seen mbiri bopp, taxawul seen bopp seenum penc, ndax loola war nañ koo man. ñun lool rek moo ci suñu wàll. waa akasa jëriñ Ababacar macha allah am na solo. kon buñ déggee wax ji moom yaakaar naa ni ñun war nañoo gën a jugaat, war nañoo gën a takkaat suñuy jaaj, parce que lii ñuy xeex te ñu koy faral di wax xam nga ñii ñuy jàmmaar lool yàlla dafa dogal ñoom te yéen ñu gën a xam dañoo yor seen agenda boo xam ne tey jii ñoom dañ koy jëmbat tey, waaye nag buñ ko récolter dans 100 ans sax bëgg nañ. ñoom li ñuy def yàkkamtiwuñ ci dara te am nañ temps am nañ patience. kon tey jii Sénégalais war nañu gën a taxaw ci suñu législation, war nañoo mën a taxaw ba fa ñuy décider, fa ñuy nasaka fa ñuy noccee ñu teg fa ay nit ñoo xam ne tey jii seen diina jaral na leen, seen ngor jaral na leen. loolu aussi c'est un appel bu ñuy lancé ñëpp ba tey jii fu élection amatee ku dem bay wote nga bàyyi ci xel ci loolu, et non pas rek wote parce que diw mii laa bëgg wala man ci parti bii laa bokk. benn ñaar dugal naa lien boobu par rapport ak association yooyu nga doon fukki association ak ñaar yooyu nga xam ne kii kenn la ci ñoom ku ñu xam muy Jaaji Diouf nga xam ne nee na day yëngatu ci mbiru xeex sida, te yàlla dogal ni ma ko doon waxee saa su ne rek taux de prévalence ci feebaru sida ci réewu àdduna yi Sénégal moo ko ci gën a néewle. waaye it lu wér la nit borom ñaari tur yi ñi ñuy wax góor jigéen ñi ci ñi ëpp ci ñi ko yor ci Sénégal lañ bokk. kon loolu ça veut tout dire. kii nii association la yor, moo tax ma ne naa la ko jàppale comme que yaa ngi ne naan da nga ko dugal mën naa am nga fay ko. yor association boo xam ne day xeex sida, waaye moom di kenn ci njiiti borom ñaari tur yi dox fii ci Sénégal te état Sénégal reconnaître leen. macha allah waxtaan am na solo. léegi xam naa buñ paree rek noonu ñu ko waxee gis naa ni dugal ngeen lien yi par rapport ak banque yi ak numéro compte yi am na solo, kon ñuy ñaan ñëpp rek jàpp ci, ñëpp tàbbi ci. léegi bu fekkee yéen am ngeen kàddu boo leen mën a tàggoo mbokk yi, sinon daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax encore une fois asalaamaaleykum wa rahmatullah.